rawatina bu dee koo xam ne ñëpp xam nañ ngëneelam lam làmb te siyaare ku baax dafa bokk ci màndargay cofeelug yàlla subhanahu wa ta'ala ndax Anas ibn Malik moo solo wax ne yonent bi saa sallam benn arabi yu mooy nitu kaw ka mooy ko dëkk ci dëkki kaw yi dafa wax yonent saa sallam ne ko mata saa kañ la saa di taxaw mu ne ko yow mi koy laaj ana loo ko xaroo ana lan nga waajal saa mooy bis penc ana lan nga ko waajal mu ne ëmma ko lenn lu ma ko waajal du julli du koor loolu ne bëgg naa yàlla ak yonente bi mu ne ko almaru ma man ahabba wala anta man ma man ahbabta mooy képp ko sopp ëllëg fu mu ne fa ngay nekk waaye cofeel goo xam nag day fekk nag nga dundal cofeel ga ci di ko nembiku ci di ko déglu di topp ay digalam bàyyi ay tereem di jëm ci ay joxoñ ak tegtalam ni ñu siyaareen Sëñ Tuubaa ji boobu moo ko jàngaleel boppam ni ñu siyaare ak teggi ni siyaara ndax xam ko laaj mu tontu wax ne amma xaalatu ziyaarati fa an yaxruja zairu min bayti ila al mazur lillahi tabaraka wa taala wa li rasulihi alayhi salatu wasalaam wa lil uxwati fi l islam neen melo siyaare mooy kii siyaare day génn këram jëm ci ki muy siyaare ngir jëm yàlla tabaraka wa taala ak ngir jëm yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ngir mbokk ak lislaam ji neen yett yooyu lay fas bu dee teggi ne mooy teggi ni siyaare na mooy fa allah tadxul ila al mazuri illa ba'da ya'tana laka fi duxul wa an la tubaadiruhu bil wadaa lir ruju'i ma lam ya'tan laka fii wa an tuuxina bi annahu a'lam bika min nafsik teggi ni siyaare mooy bala ngaa àgg ci ki ngay siyaare na nga am ndigalal ak si ba noppi bala ngaa àgg ci moom na nga am ndigalal ak si ci moom ba noppi soo agsee nit bul yàkkam di gaaw di tàggoo te amoo ci ndigalam danga koy bàyyee sa bopp rek déglu ndigalam te mu wóor leen moo la gën a xam sa bopp mu wóor leen moo la gën a xam sa bopp lay ñox ñoxi ci sa xol ma ngay jàkkaloo ma ngi ko gis ma ngi koy xam moo tax nag kon la Sëñ Muntaxa di wax ne sama kilifa dama koy bàyyee sama bopp bàyyee ko boppam loolu mooy ak murit dama ko bàyyee sama bopp bàyyee ko boppam bàyyee ko sa bopp mooy fu mu la jëmale nga jëm fa yow doo da ngay mel ni ab néew ci kanamam rek fu mu la jëmale nga jëm fa doo jëm dara doo ko laaj dara waaye da nga koy déglu lu mu la joxoñ nga jëm ci bàyyee ko bopp mooy doo ko digal doo ko laay biire da nga koy bàyyee nu mu bëgg a doxee mu doxee noonu loolu mooy dëgg-dëgg ak murit te Sëñ Muntaxa neen moom noonu lay doxee kon mooy royukaay bi gën a mag fi mu toll nii ci ak taalibe gu rafet taalibe gu dëggu taalibe gu sell mu ne teggin yi nag bu dee teggin ak nammeel muy ak taalibe ci boppam mooy nga namm ci ànd gi ngay ànd ak ki nga àndal mooy sëriñ bi nga àndal nga namm ci ànd gi àgg ci Yàlla tabaaraka wa taala bu nga ci yéene waaye teggin yi nag mooy ñàkk a gaaral mooy nga naa sëñ bi day warutoon a wax nangam sëñ bi day warutoon def nangam sëñ bi day warutoon dem barab sàngam sëñ bi da xam naa nangam gaa yoo ci dugal rek yooyu néew nañu ci mucc ci ñun te li fekk bàyyi ko na la woon doonu ko am murit li fekk bàyyi ko na la woon ni doonu ko am murit te loolu néew na lool ñi ci mucc ci ñun waaye mu ne nag lii saafara xol te siyaara bokk lii saafara xol mooy dangay sax ci jëfi ndigal lépp lu ñu la digal su fekkee da nga àndam ngir àgg ci Yàlla tabaraka taala du la digal lu may luy saafara sa xol ne sëriñ bi nga àndal te yàlla doo nga tax neen du la digal lu dul luy saafara sa xol ci feebari xol yépp nag mu ne bokk na ci teggini siyaara nag Sëñ Tuubaa ba tey mooy wax de ay waxam lay nettali nii ne bokk na ci teggini siyaara musaaxabatu ma tadunnu annahu yasrul mazur wa yanfa'u wala yadurruhu mutlaqan mooy nga yóbbaale hadiya
yóbbaale loo xam ne jàpp nga ne dana ko bégloo te di ko jariñ te bañ a doon lu koy lor. su fekkee amuloo yóbbu nag nga yóbbu yéene ju rafet, ndax yéene ju rafet ak jëf ñoo tolloo. maanaam la nga mënul nga yéene ko dañ li koy bindal mel ni ku ko jëf. ñaan kon su fekkee am nga loo yóbbu nga yóbbu, su fekkee amuloo yóbbu nag nga yóbbu yéene ju sell. loolu la Sëriñ Tuubaa jàngale ci siyaara. loolu lépp nag la koy lal mooy cofeel. cofeel dafa am solo lool te sun ba mu bëgg lool jullit yu soppante te yàlla tax. sallallahu alayhi wa sallam nee na bis penc sun ba day wax ne ayna mutahabbuna bi jalali ana ñu bëggante woon te sama màgg tax. al yawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. tey maa leen di keral ca ron arash bis bi nga xam ne kenn du fekk am ker ku may man. bis penc bis la bu tàng lool. jant bi lim nu dànde ëpp na dox juróomi téeméeri kilomètres. sori na lool te dañ ko ëmb ak mbubb yu baree bari lañ ko sol ay kiiraay yu baree bari. kiiraay yi ñu ko ëmbee nag moo équilibre tàngoor ba tax nit mën a dund ci ronam. fekkoon dañoo wàññi nag kiiraay yooyu wax ma ju dindi yëpp waaye suñ ko wàññi woon dindi ci yan rek nit ñéppay faatu ndax dootuñu àttan tàngoor jant bi. bis penc nag kiiraay yépp dañ koy dindi ba mu set ñu xëcc ko ba mu jegee bopp yi ne benn sebre mooy boo defee ni saraxo diggante catu baaraam bi ak catu baaraam loolu mooy sebre noonu lay jegee bopp yi ba yuur yi dafay bax nit di lab ci aw ñaqam. sun moo neen su keroogee nag ña bëgg new te yàlla tax naa leen keral ba duñu jeg tàngoor woowee. siyaare waa ju baax barabam dafay nekk barab bu barkeel. Cheikh Mahmadul Fadil dafa mas a siyaare ji maam Cheikh Mbay ca Louga. am nag bayit woo xam ne wala ñaari bayit yoo xam ne waa ju baax da ko waxoon wax ju yàgg la. maam Cheikh Mbay fàttali ñaari bayit yooyee mooy lillaahi qawmun ida xallaw bi manzilatin xalla nada wa xalat fil jawwi anwaaru tashtaaquhum kullu ardin yansiluuna biha ka annahum bi biqaa'il ardi amtaaru. kooku dafa waxoon ne yàlla da am na ay gaayam yoo xam ne saa bu ñu wàccee ci barab boobu ak tab dafay wàcc, xéewal dafay wàcc, ak leer dafay gand jaww ja. nee na sépp suuf da leen di namm maanaam suuf suñ ak wàcc suuf si da leen di yàkkawli ko da leen di namm da leen di bëgg ndax nañ koy dundale ndax bu ñu wàccee ci suuf dañuy dundal suuf sa comme ni ab taw di dundali suuf. kon day mel ni kon dikku Sëñ Fallu gi lay misaal ci ne ci gaa yooyu la bokk. maam Cheikh Mbay nag daal ci teg bayitu boppam moom ne ida laqitahumu aw kunta zairahum dafa wax ne waaw noonu la wax isa laqitahum aw kunta zairahum bi yum ni farxer bi dëxëre usaaru. saa boo dajeek ñoom gaa yooye saa boo dajeek ñoom mbaa nga jóg siyaare ji leen danga daal tàqali ko ay bàkkaar nag alaxira. Sëñ Fall teg daal ci teg aw bayit ne is bi ziyaarati talxaa kulla makrumatin wa yantafi bil liqaa'il faqlu wala aru. xam maam Seex Bay dafa tudd ñaar dafa xam ne boo dajee ñoom mbaa nga siyaare ji kon daje ak siyaare bu ci mbirum bopp la. Sëñ Fall wax nag la ngay am ca daje ga ak la ngay am ci siyaare ga. mu ne ci daje gi nga daje moom mën a siyaar gi nga leen siyaar yi ci ngay dajeek bépp teraanga boobu ànd ak boobu àllaxira waaye ci dajeek ñoom ne ci ngay tàggoo ko ñàkk ak gàcce tey googal nga xam ne kon siyaare ji kon ku baax loolu làmboo na ko ci ay ngëneel. Sëriñ Tuubaa it ñaanoon yàlla ne képp ku ma siyaare walla mu liggéeyal ma yow su ma yàlla na ko jéggal ay bakkaaram. fa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi wa ghafir lahu aw zaara. foofu da koo ñaan ba yàgg mu waxaat ko ne dëggal ko
fee da koo ñaan mel ni ñaan nga nangu waxaat dëggal ne ku ma siyaare ji da ngay am loola wax ne inna alladina ila sarsara xad xasadu ziyaarati faaraxu daarina aw zara mboolem ña di kon sarsar siyaare si ma ca gànnaar tàggoon nañu ko bakkare nag yooyu alaxira kon fee dafa ñaan yàlla ku ko siyaare tàggoo ki bakkaar fii nag mu dëggal fii ne képp ku ma siyaare da nga tàggoo ki bakkaar kon damay jàpp ne kon ña jógewoon fii ndox dem gànnaar mën nañ ci yéegal seen ndox bii ngeen dox ñëw fii ci Xelkom te yaakaar nañ noonu lay demee ndax mag ñëwuti woon Sëñ Tuubaa kat pas-pas ba ñu am pas-pas boobu rek ngeen am yéen a jañ am ñoom ngeen am kañ doon fekkin moom ngeen di fekk si ndax Serigne Saliou mooy Serigne Touba te Serigne Cheikh mooy Serigne Saliou kon lañ doon yéen a jañ am ngeen am waaye kañ doon fekk ba tey moom ngeen fekk si kon yaakaar nañ kon loola jëli ko ci suñu siyaare bii muy gaa yoo xam nag jotaay ak ñoom yéemut ak jotaayoo ak keneen ndax saa boo jotaay ak ñoom dañuy def ci yow di dindi ci yow lépp lu yellu ci yow dañ koy mën a dindi la baax ci yow ñu def ko ci yow loolu si waa doon junju ca xoqane ulaika al qawmu laa yasqa jalisuhumu is yuksibuuna al muridina saadati nee na gaa yooyee seeni jotaay du texe di mukk ndax dañuy fàggul muridi ay texe néewut genn texe waaye ay texe moo tax mu wax nag sart yi tax njariñ loola mën a am tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xobbin aw hadiyati texe ñeel na jaamu bi yàlla kon jaam ngay jiitu abdun mooy kuy jaamu yàlla dëgg nam ko war a jaamu doo ca teg muridin gannaaw bu doon jaamu yàlla mu nekk am murid mooy ko ànd ak Sëñ Tuubaa waaye saadixin mu dëggal nag ci murid ga nee ñu am nañu ak texe ci lan bi xidmat mooy ci liggéeyal sëriñ bi aw bi xobbin wala ñu sopp ko cofeel gu dëggu ci seen xol aw hadiyaati wala mu jox ko hadiya rawatina kon ka boole ñett yépp boole nga cofeel ak liggéeyal ko ak joxe hadiya kon dëgg murid ba ma sëkk mooy bi fexe ba làngale ñett yépp mooy sa bëgg sëriñ bi fees dell ci sa xol nga saxoo di ko liggéeyal waaye di ko joxe hadiya ba ñu jeexat dañ ñëw ci sàtti murid saadix ndax yooyu da ca bokk dafa bokk ci sàtti murid saadix mooy yooyu ma tudd waaye du yooyu rek mu ne sëriñ boobu nag dafay jàkkaarloog li ci sa xol la ca sa xol di xam la ngay xalaat ak la ngay fas man caa dolli man caa wàññi yaral xafaaya bi aynil xalbi zahiratan kama yushahidu ma taxtal akinnati mu ne am murid su fekkee dafa bëgg a jariñu nday fas ci sëriñam bii ne mooy ki dox diggante ma yàlla tabaraka wa taala su ko dee muy topp ay ndigalam di teet ay tereem waxuñu bàyyi ndigal teet tere lañu wax waxuñu bàyyi tere waaye teet tere ndax la ngay bàyyi danga caa nekkoon teet nag mooy doo ko jege fenn moo tax ijtinaabul nawaahi la ñu wax waaye bon tarkul manaahi mooy danga caa nekkoon yàgg nga bàyyi ko ijtinaab nag mooy mosoo ko jege sax moo tax ba baat lañ gën a tam mooy teet ay tere te mu wóor ko ne sëriñam bii kat du ko digal lenn lu may da koo jëli ci ndigalal yàlla du ko tere lenn lu da ko jëli ci ndigalal yàlla su ko dee nag koo xam ne pas-pasam nag noonu la demee faw dana làq njariñ àddina ak àllaaxira loolu waxi Sëñ Tuubaa la mu teg ca ne bépp murit boo xam ne dafay diglee ka tere ci lu dul ndigalal yàlla ak ci lu dul ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xanaa di diglee ka tere ci wàllu bakkanam rek neen ko fa dallun mudil ku sànku la tey sànk daan Sëñ Tuubaa daa ci teg ne ci la junjoon sama wax ji ma doon wax naan
wa wajaba taatu man yaqfur rasul salla alayhi man bihi yaxbu bisul min ru'asa diini dil kamali man la yura minu siwal jamaali nen ca laa doon wax ne waru gar la ñu topp képp kuy xeeñtu ngërëm yondu saa kon muy képp kuy topp sunna ci kilifa yi nga xam ne ay waram yi mat lañu kilifa yu ma sëkk yi mooy kilifa gu matu sëñ matu sëriñ ñi nga xam ne deesu gis ñoom lu dul lu taaru rek ne ñooñu topp leen waru gar la ci siyaare waaj baax liggéeyal ko itam mu soññee ci baax moom Sëñ Tuubaa wazur xiyaaral ulama wassaalihin waxdimuhumu lillahi jalla kulla xiin watlub duaahum wa minhum abada kun daa tabarrukin fasada huda fa innama illa lu alimin abil illa rabbil as fi ma xën xil nee na na ngay siyaare waroom xam-xam yeeg gaay yu baax yi te leen liggéeyal te yàlla rek tax jamono ju nekk tey sàkku seen ñaan tey barkeelu ci ñoom kon de sag njub dana dolli ko say xéewal dana dolli ko sa kawe dana dolli ko ndax neen màggal boroom xam-xam buy jëfee xam-xamam màggal yàlla la tabaraka wa taala mu wax itam ci ni ñu war a àndee ak sëriñ wala ni nga war a jotaayoo ak moom teggin ñi nga war a jotaayoo ak sëriñ te loolu lu ci bare fi ne mi ngi réer nag moo demee fee ca kanamu Sëriñ Muntaxa na coow lay bari na coow la mel bokk la lañ xamoon di yoon murit Sëriñ Tuubaa waaw Sëriñ Tuubaa bu masaan agsi su masaan génn day mel ni ñëpp dañoo faatu kenn du yëngut kenn du raf mën naa jaar ci seen biir nit ñi boofee nit mën naa jaar seen biir ba jàll kenn du sikki loolu mooy ak taalibe kon daal sëriñ bi nee na kon mi ngi leen di dénk ngeen mel melokaanu taalibe loolu nag Sëriñ Tuubaa ko jàngale Sëriñ Tuubaa nee na nga wekk sa sëriñ day tali wekk maanaam fa wekk yam nanga fa tàmbali jëm kaw te def ko muy sab sang te lépp loo gën li nga di ko jox te koy fajal aajoom li fekk yaa ngi dund ci di ko jox sa alal di ko liggéeyal sa kem kàttan te nga moytu nag nee na Sëriñ Tuubaa nee na boo toogee ci kanamu sëriñ bi na nga moytu defaree xaaxataay wala nga fay waxi caaxaan wala nga fay soow coow lu bari wattane ban daxkan wa masxan wa saxab amaama sheykhika isaanutal adab ñan sooy sàkku teggi nag mën na nga fa moytu yëkkati sa kàddu di wax ca kaw wala nga fay ree wala nga fay waxi caaxaan bul toog fi kanam itam di yëngutu bu bari wala ngay gesso bu bari fu nga wir yëpp wala takun ladayhi dal tifaati wa daa taxarruki ilal jihaati nee na bul bari ay wax boo toogee fi moom it neel cell lu daa laaj ba laajee nga tontu ca lam la laaj tayam ca képp nag wala tukathir kalaama indahu bal kun samootan li tax sa rusdehu bul ànd ak moom lu nga di ko jox cërim di ko màggal ba fu ñu leen seeni xam ne kii sang bi kii donga bi waaye ànd ak su seen dàq ko gamewu dàq ko xubali ko gën ko gudd mbax na loolu du taalibe waaye fu ñu leen seen nañ xam ne kii sang bi kii donga bi ca na nga koy màggaleeg na nga koy war maaleeg na nga koy toroxloo ci kanamam lépp da caa war a feeñ mooy bu ngeen àndee ak boo toogee ci wetam waaye bu ko defee sa àndandoo bu ànd rek sa morom bu àndal te bu cee mooy na ngay déglu lam lay tegtal ci aw yiw nga di ko jëfe te yàlla dong tax di xool lam lay tere nga di ko daw ak donte sa bakkan da ko sopp maanaam lam lay tere donte sa bakkan da ko bëgg na nga ko moytu lam lay digal donte sa bakkan da ko sib mu tee na ko topp te xam ne sa njariñ ca la nekk wastami alladi alayhi dallaka mubaadiran walaw abathu nafsuka wanzur ila ma anhu nahaaka wa minhu firra wa tabi hawaaka mu takkee itam bul dañ di ko jox hadiya ba tey Sëriñ Tuubaa wax sa kem kàttan ci di ko jox ndax li rot ci ne hadiya dafay dolli cofeelu ab sëriñ ci ab taalibeem tey dàkk ak bëggam ci lépp loo gis mu jàng jëm nga ci dàkk ak bëggam di ko nattale te farlu ci lépp loo ko tàmbali nga fexe ba ma sëkk ndax mbir balaa rafet day mat mu ne war ma ji nga ko jox ne bu ko yemale ci moom na nga war maa laale képp ku ma am na nga war maa laale doomam
ab surgaam ay waa këram ñépp na nga leen wormaal ni nga wormaali sëriñ bi ndax mag ñi dañ daa xam ne lépp sëriñ la lalu sëriñ la ba ca toog fasu sëriñ la bu ko war lépp sëriñ daal sëriñ la mu ne boo ko wormaali noonu def noonu amaana mu xool le bët boo xam ne daa la doy wali fi ngay sonnati nga am la nga bëggoon lépp te dootoo sonn ndax neen xoolu cofeel bu bàyyi ko ci ëpp sëriñ jëm ci talibeem ay may la ak dolli ko la ak kawe la mu ne daal ci gàttal soo bëggee jariñu ci sëñ bi da ngay mel ne ab néew bu tëdd ci kanamam ab néew bu ñu sang du taamu day bàyyili ko fi nga jëmale bu jëm fa noonu la ab murid di mel ci kanamu sëñ bi loolu mën jariñoo wakun la da cheikh kamaytin wadia bayna yaday ghasilihi tantafia wala nga moom ca mel ca moom ne ab jaam ku ñu moom ab jaam nee na ab jaam nag bu nangoo jaam mën naa dem ba jot ca darajey nguur ga wakun la daa cheikhika kal mamluki tablugh bihi darajatal muluki neen na nga xam ne kat njariñ Sëñ Tuubaa neen njariñ deefu ko am lu ci màggal ko war a màggal Sëñ Tuubaa neen njariñ deesu ko am ci lu dul màggal ko war a màggal wa alam bi anna nafa la yunaalu illa bi ijlaalin ala ma xalu masaa wax ne mucc ak njub rek la ndaw di ñaan Sëñ Tuubaa ko wax nee na mucc ak njub rek la ndaw di ñaan mucc ak njub daane mucc nag des na ko sàkku ci juróom wormaal ko mata wormaal lu mata wormaal luñ ne baax na nga def ko luñ ne bon na nga bàyyi ko tey ñaan yàlla mucc dañ njubit des na ko sàkku ci juróom mooy doo tooñ doo fayyu doo xëccoo luñ ne jub na nga ne ca tey ñaan yàlla jub neen ndaw ñaar yooyu la war a ñaan te bu ci nekk wax ne yaa koy maye kon nga teg ca sa tànk te góor-góorlu ca fexe ba lam laaj nga jot ca bu dee jëmmi ak taali bi ci boppam nag lu jafe-jafe la waaye lu yomb la it nag ci kaw bu sa pas-pas dëgëree ñoo xam ne leen sëriñ bi agsi na mi ngi ci jotaay bi su ko defee ñu gën a dolli dal gi ñu ma ko waxee woon léegi ñu dolli dal gi ak taalibe sëriñ bee ko jàngaleel boppam wax ne juróom-ñaari yëf mooy panki ak taalibe juróom-ñaar nañ ko bàyyi xel nañ ko déglu bu baax a baax suñu wax ne juróom-ñaari yi mooy panki taalibe gu dëgg bi mu koy lim bi mu njëkk a tudd mooy liggéeyal sëriñ bi te liggéey bi nga koy liggéeyal ne jëme yàlla dong mu tax awaluhal xidmatu li cheikhi nasih di wàcc baaxeen xat adami du fasih mooy liggéeyal sëriñ bi xidma nag lu yaatu la mooy jépp jëf joo xam ne da nga koy jëfe sëriñ bi te yàlla doo nga tax xidma mooy la nga koy liggéeyal te sàkkoo ci pay gu teew mooy jëf ji nga koy jëfal sàkkoo ci pay gu teew su woote woon ne nañ dem liggéeyal ma xel koom kenn kon da ngay bàyyi sa liggéey bàyyi sa yitte te sa place dem ci sa moyen bopp liggéey ba sotti doone na ma sëñ bi fay da nga delluwaat ci sa liggéey kon mooy la ko soxlaa kon du léegi du tey su ko defee kon liggéey kon mooy bi ci njëkk ba ca topp mooy ñàkk gaaral ba ca topp mooy xam lu say farite jëmm ba ca topp mooy jébbulu ndax mënu na mu te jébbuloo ko ba ca topp mooy aju ci moom aju gu wér ak ñàkk gaaral yii ak cofeel gu dëggu ci sa xol li may tëje waxtaan bi ndax bëgguñoo teese mi jotaay bu yàgg li nga koy tëje rek mooy
ab murit war naa am ci farlu loo xam ne wërte wékk ko ni ci sëriñ bi maanaam wékk sag texe ci sëriñ bi waaye lay sagum murit mooy fexe ba ëllëg nga bokk ci ñuy jàppale sëriñ bi ci ràmm ma loolu dama ci netti xissa boo xam ne sëñ am sut jaxate moo ko nettali mu xew woon ca gànnaar day metti woon na lool bi fa sëriñ bi nekk tàng na ngelaw la bari na ndox ñàkk màkki na ndox manqué na lu ñu jëfandikoo yafa dajoon bari na sëñ su neen dem nañ ba jëmmi bis nag li fi des ci ab dund bu ñuy dunde benn saako njaxnaat la njaxnaat xeetu dugub la te booba ña fa nekk ci taalibe yu jóge Sénégal mat nañ juróom-ñetti fukki nit ak juróom te bokk te taalibe naar ya fa nekk te ñoom ñëpp seen dund mi nga ci benn saako njaxnaat bi ne ñu tàmbali ñu tëral pexe muy saa bu ñu xëyee kenn ku nekk ñu tibb ëm ngëp ci pem mi jox la ci saako bi jox la nga yëy yaa xam da ngay yëy yaa xam da ngay kaas yaa xam na ko def daa waaye ba na ko amaat waxtu des fois ci suba sa ñu di ko def ñetti fan ba ko ñeenteel saako ba faf jeex te leneen lu ñu mën a dundi nekku fa ne sëñ bi daal di mbaarlu am mbaar ci digg kër gi su jillee suba ci jàkk ji ba génn dikk toog ci mbaar mi wër gi nga koy wër di ko gis muy wax ñuy dégg mooy neex ci ñoom ba duñu ko xiif su jëlee tisbaar des ci mbaar ma toog jël takkusaan def ko jël timis def ko julli gee def ko bu julli gee ba ñëw nag day séddale ay dog joxe ay jukki kenn ku nekk mu jox la loo ne loolu mooy dox si diggante xiif ba doo ko yëg ñu sax ca ñetti fan yoo xam ne dugub seen gibi ba ko ñeenteel sëñ Modou Maxtaar Mbay jóge Sénégal ñëw gànnaar kooku xam mooy bàyyi Galo Mbay mii nekkoon Daaru Xudoos ak Babacar Mbay mi nekkoon Daaru Salaam mu agsee ba si bi jógee ci jàkk ñi nee na ndax amul ko jóge ci réew ma te indaal lu ma ne si jëfandikoo ñu ne ko déedéet Mbàkke mooy ndax déggoon ci yoon wi kuy ñëwit tey indaal lu ma ne si jëfandikoo ñu ne ko déedéet Mbàkke mu daldi mooñ Modou Maxtaar Mbay mii ne ko man de Mbàkke jaaxal nga ma Modou Maxtaar ànd loo ma la jaaxale mu ne ko maa bëggoon nga dem ca Seex Anta këram nga dax ko tabaski te lam yor yaa ko ko jox maa bëggoon nga dem ca Cerno Ibra Faati këram nga dax ko tabaski te lam yor yaa ko ko jox maa bëggoon nga dem ca sa jàmb Ibra Faal këram nga dax ko tabaski te lam yor yaa ko jox dama xam ne sàkk jëm yu toll nii defe leen xéwal yu toll nii nekk fii daj lii ngay daj taman koo fekk te fa jóg loolu nga ma jaaxale man ko acam mu di waxtaan ñooy defa nag njuruñu dara te ku ma ca gees dama lay dolli naan loolu ñu yor de muy seen kay àdduna wóor na ni jëluñ ko ci si mbàkk ma sël bi mooy bokk ñoom waaye maa ko liggéey sama loxo ba mu leew doom ma jox leen ba na wax sa diggante xisaab bi kenn doo ci xisaab yi man xëyamte te ku ci sikkin mal ko jox daal tàggoon ci saas ku ci sikkin mal ko jox daal ko ñàkk ci saas mel loolu da ko daal def aw tàngoor dafa laaj na ndax xam ngeen li ma leen jox na mel ci fa mu jóge ñu ne ko déedéet mu ngi mel yow ma jël sa satala si ñaari ngeen dem ba ca géeju Ndar nga ne ko ca lëbuj da di fëx na woon nga naa géej def ne jeexal ngay géej yàlla mi bindoon géej ga xam na mu toll ci ndox ke moo mën a xam laytan si mën naa wàññi ci géej ga dara la ma leen jox na mooy la ca laytan sax la fa des mooy jëmi géej mel da ko def aw tàngoor ma ne nañ ma wol ñëpp képp ku jóge Sénégal mbaa muy ab taari bu ne ci réew mi nañ ma wol ñëpp daje mooy leen man day sama liggéey mati woon ne ci géej gi fii yéena ma fi indi ndax yomal xiyaamatil akbar bu jinneeg malaaka bokkee teew yeneen bu nekk sa mbooloo dañu la poñe
ne la yow kat ca àdduna yaa waxoon ne yàlla lu yónni ñu gëm la topp la te bañ léegi gëm ko topp tey ji rek a taxoon kon su fekkee wax nga dëgg yàlla lu yónni woon daal dox suñu diggante ak tiis wi su fekkee waxu woon dëgg yàlla yónni woon nag lañ la doon defal daal ñu koy fay léegi mooy nit bu nekk daal ne sa mbooloo ah kay yàlla ma yónnoon sax de waaye damaa def gaaf sama digg sama bëggoon goo xam ne tey moom sama bopp la gën a tal nee na bu keroogee Sëñ Tuubaa mooy wax Seydina Muusa ak Seydina Isa ak Seydina Nuux ñooy ànd dem ba ci Seydina Ibrahim ne ko danoo bëgg nga dimbali na ànd ñu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan ko ma ñaan na suñu boobu mu jéggal na ndax gannaaw yoon la ko wax ne ko topp si diine baay Ibrahima kon yow ba nga gunge ñu dem ci yonent bi nee na mu ànd ak ñoom dañ koy fekk ci ron parison bi ñu wax liwaa'ul hamdi ne buñ dikkee dañ ko fekk muy dallu muy nelaw ñu ne ko pëkk mu jóg ñu ne ko dañoo bëgg nga ñaanal na suñu boobu mu jéggal nu te jéggal gaa yi ndax sonn nañ ñu ngi ci tiis ne yéen sos jóg ne man nga defa naan kenn niwul ci aw tiis daan tàll lox na ma ne rabbi irham ummati rabbi ummati loolu suñu baana yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati irham xayra man rahima neen su keroogee nag ci kàddu gi yonent bi la suñu woon di sukkandiku ba jéggal yonentu yooyee su leen jéggale ci la am ram door a taxaw nag neen su keroogee si yónni Abubakar Siddiq mooy njëkk a jóg ram ba jeexal Sidna Omar topp ci ram ba jeexal Sidna Usmaan topp ci ram ba jeexal Sidna Ali topp ci ram ba jeexal bu ñu noppi ñu woo ahlu Badar ñoog malaaka yal doon jàppale ñu ram ba jeexal tàkk suñ noppee ñu woo nag borom jamono yi ak wëlu yal da jàppale suñ dubaa ne bépp borom jamono dañ la woo ci saw tur ba nga wuyu ñu la yow ko joxoon daraja sàngam ak maqaama sàngam bisu tey bee taxoon kon nag feeñal ko su fekkee la yàlla joxoon sàmmoon nga ko ba tax nga la nga war a ramm lépp nga ramm ko neen yonte bi day jóg di la tagg ba ñàkkoon dégg tagg bi dem sa war a gënal la ko neen su fekkee daan lañ la wax lam la joxoon yàq nga ko ba tax la nga war a ramm rëmmoo ko neen yonte bi da lay tànc di la tànc ba da ngay mujj sax yonte bi noppi ñu yóbbu la sawara te nga bañ a dégg kàddu yonte bi suñu waane bu keroog genn suñ koy awante di woote ba ak si sama tur suñ ma wooyee ba mu wuyu bala maa jug yonent bi mooy def ñokket ne ko kii kat balaa jug am nay ram ko yu toll li fi jaar ba jàll na ñoo jug rambo nag mu dooru jug mu ne bu keroog genn sama mboolem dañ jug di ramm ba jaaxal ku dee yàlla yonent bi ñoom ñoo seqoon liggéey bi ba nit a ji ne malaaka waa ana kii mooy kan ak lu ko may lii moom neen li ñuy wax ab géwél bu keroog yonent bi moo koy doon ci sangam di ko lim fu ma ko jaam dana ko nettali Sëñ Tuubaa neen su keroog gee nag képp ku bokkut ca mbooloo moo mais ma fay siggal sama gangal dong nga jëriñoo ma dara kon ab murit war naa xeeb dem ba bis ñu mooy lewetali ba diwut ko ram waaye da war a fexe bokk ñay ràmmali Sëñ Tuubaa ëllëg loolu nag la koy may yombut mu ne moo di waxtaan de li waral mbir mi demee ni mooy lii mooy bëggal leen loola rek loolu laa leen bëggal mu ne li ñu tudd safaatul kubra yent bi la ko suñu boo jox suñu baan nee na yent bi joxaat na ma ram moomee wahaba lii xayru shafaa fi man ahabahum moom jamaa kon yàlla na suñu moom boole ci mbooloo moomee siyaare bi kon ñi ngi ñaan sëñ Cheikh naa ne mi ngi ñaan yàlla yéegal ko ci siyaara bi ñu siyaara yoon sa saara ba suñu baa wax leen wax joojee te ni ma ko wax ci njëlbeen sax mën nañu rafet jot ne am nañ ko ca ndax pas-pas ba mag ñi amoon di ko siyaar ji pas-pas ba moom la mbooloo mi am kañ doon fekk moom lañu fekk si waat fii kon yàlla nu yàlla boole dimbale boole defal tawfiq yàggal fi seen seex lool yàggu ànd ko wér ba mu àggali yéenam yépp lim naa lépp sotti colet barke sëñ Saalih suñu moom doon leen di koy leer doon leen di koy ngëneel doon leen di koy xéewal barke Cheikh Khadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu